5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. ci wàllu xibaar ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci suñu natango yi dee di waa IGFM ñu ñuy xamal nag kile fi nekkoon nag premier ministre Cheikh Hadjibou Soumaré dina wuy ji tey jile sûreté urbaine dinañ am rek ab audition ci bu 10h jotee lay daal di am rek ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot ñi ñu wax ni rek dañ ko convoqué foofee ci commissariat central bu Ndakaaru ginnaaw gi sax la ñuy daal di dem foofee ca parquet bu Dakar moom mi fi nekkoon premier ministre Cheikh Hadjibou Soumaré dina daal di rek taxaw tem jëm rek ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko daal di laaj rek te fësal ko nag ba ñëpp jot ci bés bi ñu génn jëm rek ci njiitu réew mi Macky Sall ndax dafa jox rek ab xaalis bu takku kile di Marie Le Pen ci nag séjour bi mu amuloon fii ci Ndakaaru waaw wala déet mu mel ni sax lu nu mel moo waral rek kile di Cheikh Hadjibou Soumaré ñu daal di koy woo foofee ngir mën koo déglu rek ci xibaar yooyu fan la ko jëlee ak lan moo waral rek muy laaj lu nu mel donte sax nag gis nañu kii nga xam ne nag moom mooy Abdou Karim Fofana moom yore kàddu gouvernement bi daal dinay wax ni sax yile kàddu Cheikh Hadjibou Soumaré waru ko woon laaj benn yoon ndax moomee nekkoon na fi rek autorité kon li nu mel nag waru ko wax ndax bu ko waxee rek day mel ni sax day naxasal diggante li leen di Sénégal ak France.